Assalamualaikum. Mbe gudam ko be content na. Mbe fama ñu content na mu be ko ma. Ani na karke mu mu yalon karke xamballa. Ndo mo be content na fam fam content di rew mu yalla dangu la taala kiling kiling. Ndo mu insa sadio. Mfele gudam sateto. Mbenu SDD le. Suleman Ndiaye parti auto. Mbote je ngrelé data ant Ababakar Ngom. Musulum yalla ko bi atel ke cinema géré atelon djé cinema directeurité ata fa mune pour na makoy campagne la pour ay ke présidentialité mon le goudom fanata ndjelo ala représenté auti mi yalla ko département de goudom ka ko pour bi nata katchala jam pour ka fa goudom ko le mfele ani na coordinateur régional ato demba gassama sidi mfele si nata goudom fanana ka faale ko gudum kul alla anta fele alla anta Ababakar fele alla tamansiala musulu mi yalan ko ay mol makoy fondin kelon fondin ke mereng mereng amante politiciens ti ton directeur senal dunte politico lon ako bidin 1960 kelle be siri banko kan fo bi ñon luuno ako alla fta ñi banko ay ke mansalulu ndawnti uma solo ndiam wala mon nata ndiam mon la carte xambala pour que fama ñun so ha kilo la anin fondinkil anin nañul ka foy ko na bula anta Ababakar Ngom noma ka makoy pour ay goudom gagner département de goudom ki ñi togal moy insa sadio insa sadio mu nekkon ci responsable SDD bu Souleymane Ndiaye mom mo rallier ak nitam yeb ñew ci Anta Ababakar Ngom pour soutenir ko pour mu nek 5e président du Sénégal bi ñu yé tamet alhamdoulillah sant nañ yalla mbokk yi yeb genn ñepp tok anda ak mom soutenir ko ci décision bu mu jël di ñaan tamet yalla Anta Ababakar Ngom nek 5e président du Sénégal bu wa gudomp gis sen bop parce que am nañu jort ni wa gudomp ki ñen di jappalé moy Anta Ababakar Ngom yalla su ko denké rew dina don ko xamné wa gudomp dina gis sen bop parce que luñu soxla ci gudomp lool lay liggéey mom ñep xam nañu agriculture élevage ak pêche lepp lo xamné wa gudomp soxla nañ ko liggéeyam la mën nako té di créer emploi pour les jeunes jeunesse gudomp yi japp len ci Alhamdulillah rabbil alamin bi dualay alma que le 5e président de la République du Sénégal alma alay akewti alma silu mi fankan al yitene kayro ko alma yi mafta daw dal la tafdal ye alma alay ni mafta je kayro ko mbano ma bi mbano ma sama alma alay sawo chay ak mun ni dunya alma alay al hajul be jaray alma mari man satalla lolay de sa mu fono leader mu ke andati ba falay ko bi be insa normal bi ba normal sa te alala demaroto ni alala kere ke tagne ka be ke la cinque président du Sénégal te inshallah na wosu nante la ba normal bi ba normal sa et elle sera bel et bien président 5e président du Sénégal